dal ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi moom mi faatoon kii di Abdou Aziz Dabala ak Boubacar Gano ñu gën koo xam ci Wally teg nañ ko loxo guddi màggal Touba foofee ne ca Touba Mbacké ña ko daal di jàpp nag ñoom ñoo di waa brigade spéciale bu Touba foofee ca kati Jannatul Ma'wa lañ ko tegee loxo moom nag liñ jotagum xam ci moom rek moom daal moom ab maçon la bu nga xamante ni mu ngi juddu atum 1999 muy wuyoo ki turu Mamadou Lamine Diawo ñu gën koo xam ci Modou Lo moom nag bu ñu sukkandikoo daal ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko daal dinay passé aux aveux ndax nag moom li mu xam ne rek bis bi nga xamante ni mi ngi def mbir mi dafa demoon ci appartement wu kii di Aziz Dabala doon ko ñaan xaalis ni koo ko bañee nag la daal di rocc ci ab paaka mu daal di ko koy jam nag mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi waaye tam nag ku ne xam na ni foofee ne Wally fa la nekkoon moom nag bañ rek mbir mi daal di seen moo waral moom itam mu jaaree fa rek daal di jam ki nga xamante ni moom moo di Wally ba ko kay itam jaaree fa daal di génn àdduna moom nag Mamadou Lamine Diawo ñu gën koo xam ci Modou Lo daal jamono bi mi ngi ci ay loxo yoon xam naa ni fii ak tey rek wala suba daañu ko transféré ca Ndakaaru ngir wóyee ni la nga xamante ni moom moo di enquête bi moom saa itam jot naa wax anam ba nga xamante ni noonu la leen faatee waaye itam ni mu jëlee seeni téléphone portable ak itam nag daal dinay weddi ba mu seet wecc mbirum compte Wave bi nga xamante ni daal nee nañ def cee rocc woon li nga xamante ni moom moo di xaalis waaye nag ba mu defee jiyee jooju ba pare daal am na benn xaritam bu nga xamante ni kooku la àndal daal di dem ci dëkk bu sell boobee di Touba ngir amal màggal bi waaye nag gannaaw sax ab renseignement bu nga xamante ni daal foofee ne waa brigade spéciale bu Touba jot nañ ko lañ daal di dem foofee ca Jannatul Ma'wa daal di koy teg loxo mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax sénégalais yu bëree bëri daal nañ ciy soulagé wu waaye ñu bëri nag daal di ciy commenté ne nag ñoom buñ sañoon daal mbir mi daal Sénégal wàllum peine de mort dañ ko fi jaare rek daal di koy taxawal kàddu yooyu saa itam yu mel noonu ka nga xamante ni moom moo di Oustaz Omar Sall ñu gën koo xam ci wàllum waxtaan moom itam daal nee na daanaka sax Sénégal nekk na réew mu nga xamante ni 94% yëpp ay julit lañu moom nag li mu xam ne rek moom moo di daal mbir mi ngir daal di koy saafara mu jeex moo di képp koo xamante ni daal dinay faat bakkan dañ ko war a faat bu ko defee nag mbir mi daal di maanaam jaaree foofu jeex tàkk. ñu wax itam ba tey ci wàllum màggal Tuuba daal di wax itam ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni nguurub Sénégal daal dina koy def ndax saa su nekk rek ay événement yu mel ni màggal gàmmu ak tabaski dañuy gis yenn saay ay nit yu nga xamante ni foofee ne la ñuy jaaree ngir jër ay gaal mën a dem foofee ne ca dëkk foofee di Espagne ak li ko wër loolu sax moom moo war a daal armée bi ñoom ñoo mobilisé woon seeni ay troupe daal ngir taxaw ci yenn point yi nga xamante ni daal dañ fay nemmeekoo ay embarquement loolu sax moom moo war a daal diggante 15 jëm 27 août daal dina am ay opération yu bëree bëri yu nga xamante ni armée bi dina ko def ngir daal di taxaw ay bërëb yu mel ni Kayar Mboro Fass Boy Mbour ak Zawal ci bërëb yooyu daal gis nañ saa su nekk rek bu ay événement amee foofee ne la gaal yi di départ ngir dem foofee ne ci Espagne ñu wax itam rek ba tey ci la nga xamante ni moom moo di mbiru màggal Tuubaa bi wax ci cérémonie officielle bi nga xamante ni daal dinañ am démb ci samedi bi ko nga xamante ni nag moom moo ko jiite moom moo di Sëriñ Bass Abdou Khadre mooy porte-parole di xalif général des Mourides moom Sëriñ Bass Abdou Khadre nag daal di ñëwaat bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni daal réew mi mu ngi koy dund waaye itam sax daal di itam yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci taalibe yi lu mel ni daal kàddu yi nga xamante ni moom Sëriñ Mountakha daal dina koy yëkkati ne daal lu mel ni wàllum immigration clandestine wàllum maanaam yenn jafe-jafe yu nga xamante ni daal mu ngi ci mbir mi dem nañ saa itam ba yëkkati ci cérémonie bi daal yenn itam événement yu nga xamante ni gis nañ taalibe yi dañ koy organiser lu mel ne ay safar ak nekki mel looye nag nee nañ baax na loolu waaye dañoo nemmeeku ni que jaxasoo góor ak jigéen ñi daal dafa xaw a bëri trop bëri folklore waral nag moom Sëriñ Bass Abdou Khadre daal di woote waat ña nga xam ni ñoom ñoo di taalibe yi ñu gën a sakkanal seen poste bu ko defee nag bu ñu ñëwee foofee ci diwaan Touba Mbacké ay ñaan pass ak yooyu du leen daal di sonal moom Jean Baptiste Tine itam nga xamante ni moom mooy jëwriñ bu teewaloon le président de la République ak son gouvernement foofee ne ca diwaanu Touba moom nag daal dina yëkkati ay kàddu daal di wax nag lépp lu nga xamante ni ay jafe-jafe la dëppoo ak assainissement foofee ne ci diwaanu Touba nee daal nguuru Sénégal dina ki jël ay matukaay yu mat sëkk ba sax jamono bii am na ay projet yu nga xamante ni daañu ko taxawal fexe daal ba lépp lu nga xamante ni maanaam wàllum ñàkkum ndox la ak assainissement foofee ne ci diwaanu Touba daal
dinañ fexe daal ba daal di koy saafara moom Jean Baptiste Tine itam daal dinay ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw dëkk bi ñu gën a bàyyi xel ci wàllu mbëkk bi nga xamante ni dañ ko jël ndax ñoom nag li leen ñu naan ret ñoo di ñu des fii ci biir réew mi ndax jàpp nañ daal yàgg-yàgg réewum Sénégal dina neex loolu. ñu wax itam ci màggal gi wax accident bi nga xamante ni am na foofee ne ci autoroute à péage bu tollu ci diwaanu Rufisque foofu nag benn nit daan na ci ñàkk bakkanam accident bi nag li ko andi ret moom moo di ab bus daal moom moo mbëkkante ak benn auto particulier waral saa itam daal ay nit jëlee ci ay gaañu gaañu waaye itam benn nit am ci maanaam benn nit daal di ci ñàkk bakkanam loolu saa itam daal di woon andi gàllankoor yoon bi nga xamante ni moom moo jëm diggante AIBD ak Ndakaaru Njaay waaye nag toog nañu sax ay waxtu ngir yoon bi daal mën a teguwaat fa mu nekkoon. ñu wax itam ci taw yu métti métti yi nga xamante ni am na fan yii nii ci diwaanu Sénégal loolu saa itam moom moo waral foofee ne ca Madina Buleel nekk ci Madina Yoro Fula foofu nag daal gis nañ ko daal ay bërëb yu bëree bëri daal gis nañu ay kër yu nga xamante ni dafa daal di daanu waaye itam ay école yu nga xamante ni daal foofee lañ daan jàngee gis nañ ko daal loolee taw bi daal dina koy yàq lu ci mënti am daal taw bi lee yoon nag daal dinay foor loolu waaye itam nag daal dinay andi ay jafe-jafe yu mat sëkk loolu sax itam foofee ne ca quartier Afia nekk ca commune bu Jula Kolon nekk ca Kolda foofee itam daal gis nañu lépp 4 salles de classe yu nga xamante ni daal ñu ngi woon ci école po bi ne dañoo daal di daanu école boobu itam ñoom ñi nga xamante ne sax daanaka résultat 100% la am ci CFEE yi nii lu ci mënti am daal yenn ci école tamit seeni ay parents d'élèves di ñaax rek nguuru Sénégal gën leen dimbali ci jamono nawet bii nii daanaka yu bëri ci yooyu daal ne daan te itam sax weer ret ak lu ko teg moom moo des école daal di ibbi. màggal gi itam beneen nit ku siiw daal di ci ñàkk bakkanam moom moo di mbër bi ñuy woowee ki turu Brise de Mer moom itam daal ci yoon bi nga xamante ni la doon dem dëkk bu sell bi de Touba la daal di def accident foofee ne ci Sébikotane mu jaaree fa itam daal di ñàkk bakkanam loolee sax moom moo itam askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Ndukumaan daal di am nakar ak tiis waaye itam daal di rendre hommage seen doom boobee ne ñoom nag daanaka sax xibaar bi biñ ko yëgee ci réseaux sociaux yi nekk na mbir mu nga xamante ni bett na leen loolu waaye itam nag moom Brise de Mer nekkoon nit ku amoon taxawaay ci axlu làmb ndax itam wane la nga xamante ni moom moo di professionnalisme moom nag doon dem ci Touba rek jaaree fa daal di ñàkk bakkanam lu ci mënti am itam ñu bëree bëri ci ñu yëngu ci axlu làmb daal wane waa bu baax a baax nakar bu nga xamante ni am nañ ko ci demam waaye itam di ñaaxaat dit joriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem bëgg dëkk bi gën a bàyyi xel ci anam tali bi waaye itam gën a appliqué waat la nga xamante ni moom moo di yenn conduite yu ñu war a maanaam respecté foofee ne ca code de la route. ca boobee jamono itam brigade nationale des sapeurs-pompiers saa su nekk rek mi ngi xëy di réactualiser la nga xamante ni moom moo di situation màggal Touba bi ñoom nag sa ba ni ñuy wax ak yéen daal jàpp nañ lépp téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn accident daal di nañuy am waaye itam juróom-ñetti nit daal di ci ñàkk seen bakkan am ci itam ñu bëree bëri ñu nga xamante ni daan nañ ci jëlee ay gaañu yu garaaw ñoom nag sax daanaka nee nañ am nañ lépp 293 intervention yu nga xamante ni daal foofee ne lu ci yëpp daal nee nañu 171 lépp daal ci accident de circulation la am 465 maanaam ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi victime daal lañ ci daal di compter kon nag màggal gi daal gis nañ ni que daal am na ay accident waaye itam sax wàññeeku na par rapport ak yi nga xamante ni moom moo amoon daaw ndax nag juróom-ñetti nit ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan loolee nag itam war a rek ñuy ñaaxaat askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu rawatina chauffeur si dawal gën a daw ndànk rek dal ndànk màggal gi itam police ak gendarmerie daal di def liggéey bu am solo ci wàllu opération de sécurisation waaye itam sax jàpp ci ay nit yu nga xamante ni ay defkatu ñaawteef la ñu woon am ci itam ñu nga xamante ni daan nañ leen teg loxo ñu yoroon li nga xamante ni moom moo di chanvre indien am ci itam ñu nga xamante ni daal dañ leen daal di jàpp ñu yoroon ay produits yu nga xamante ni produits yu périmé la donte nag maanaam jotaguñu la nga xamante ni rek moom moo di résultat définitif bi daal jàpp nañu nag màgg ren gi armée bi ak gendarmerie ak police daal def nañ ci liggéey bu nga xamante ni liggéey bu mucc ayib la ngir gën a mën a maanaam barre route ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yi waaye itam màggal gi tamit nekk nag màggal bu nga xamante ni nemmee ko dañ fa ñàkkum ndox wala nag askan wi rek di maanaam ñëwaat ci kàddu yi nga xamante ni moom Jean Baptiste Tine yëkkati na ko ngir wax ci wàllum assainissement ak itam wàllum nag ñàkkum ndox bi nga xamante ni am na foofu ñu bëri ci ñoom nag jàpp ni mbir mi nag bu amee daal dina nekk la nga xamante ni lu leen gënal la dañu koy daal di tëjee rek ak itam mbir mu doy waar bu nga xamante ni itam nemmeeku dañ ko ci màggal Tuuba bi
ñeel nag benn chauffeur bu nga xamante ni moom daal dafa bëggoon sàkku ab maanaam clientam ndax ñoom naar nag ñoo ngi jóge woon ci diwaanu Ndakaaru moom chauffeur bi nag gannaaw sax ba nga xamante ni moom client bi fay na ko ñaari junni bi ngi demee nag ba oto bi daal di des ñoom ñaari dong ci la chauffeur bi nag daal di jëlee ay matukaayam nekkat dafay proposer clientam bi junni ngir mën a sëkk ak moom noonu nag la soxna si daal di bañee waaye itam daal di yuuxu génn oto bi waaye itam nag noonu sax la ñu ñëwee boobu nag fekk na moom chauffeur bi daal di àbb ay dàllam daw waaye nag ca mujjantal ko sax ni ñu ràññee oto bi ak këy ji nag loolu moo dimbali atek maanaam ñii di waa police ba ñu mën a xàmmee ka nga xamante ni moo doon def jëf ci ñaaw jooju moom nag teg nañ ko loxo di ko toppee rek wàllum tentative de viol mbokk yi lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi di leen jox di dégg suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi